waaw tey nag ñu ñëwal leen ci mbir mu am solo, mbir mu am njariñ, mbir moo xam ni si li muy dox bari na lool te it mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci anam gu ne muy wàllum ndoxu sam-sam. Ndoxu sam-sam nag nit ñi man dama jàpp ni dañoo xamul dayoom loolu, waaye buñ ko xamoon saa boo duggee kër soo ñëwee dañ la cee may. waaw ndaxte njariñam kenn mënu koo misaal te kenn mënu koo takk. la ma ci jot a xam as ñëw dinaa leen ko baax, waaye bari na bari waaye goo xam ne sax nit ñi dana leen yéem. bi ci njëkk rek mooy kër gu mu nekk kër ga dana am jàmm, kër ga dana am prospérité, mooy kër gi am yokkute. waaye nag kër ga yemu ca, kër ga dana amuk yëkkateeku, waaye nag borom kër ga dina am jàmm xel ak jàmmi xol. te ñaare bu yàlla suturaale nit ki def ko këram te doyloo ci suñu borom te xam ni ndox la moo xam ni yàlla daf ko wàcce mu bàyyi ko ci la nga xam ni moo daloon yonenti yàlla Ibrahima, mu fas si ay aajoom ñaan ko ci foofu fépp fu mu nekk jàmm dana fa am, sutura dana fa am, yokkute dana fa am. waaye nag yàlla it dana la defal li nga xam ni mooy ndimbal bu baax a baax ci wet gu ne. yàlla nag dafa dogal ndox la moo xam ni nit bu bindee ñeenti xuraysin muy lii laa fi xuraysin jël loolu boole ko ndoxu sam-sam ak ndoxu géej daal di koy jël def ko ci butéel suul ko këram, kër ga dana am naataange ci côté wu ne. waaye nag dana am it wërsëg woo xam ni dana dem ba yéem ko. bu fekkee nit kuy ut bëgg saa bu doxee rek la muy wuti ji yàlla yombalal ko na wut ndoxu sam-sam, daal di wut garab gi ñuy wax ndinaat muy fuluku falaka, na ko wut ak ndoxu sam-sam ak ndoxu déeg. bu amul ndoxu déeg mu jël ndoxu pomp. bu ko amoon mënoon am nag ndoxu taw moo gën. mu jël lii boole ko daal di jël loolu def ko xàmb di ko sangoo. xàmb nag mooy lu ñu teg rek, xàmb mooy loo xooj teg ko, waaye nag saafara mooy tudd xàmb. mu def ko xàmb sangoo ci 3 fan. mu ne bu ko defee ajaban dana gis lu ko yéem. da koy xooj 4 fan sangoo ko 3 fan. 4 fan yu njëkki doo ko laal nga sangoo ko 4 fan. boo ko defee di nga gis lu la yéem lool ci wàllum wërsëg. bu fekkee da nga am gone guy dooru juddu del faral ci ndox yi muy sangoo nga ci boole ndoxu sam-sam. su manee ndox mi mu njëkka naa nit ci dundam, bu mënoon dooni ndoxu sam-sam moo gën. moom it bokk na ci ndox yi nga xam ni kiis moo ci gaaw. bu fekkee da ngay defal nit kiis xel ma nëx lool nga bëgg mu mokkal alxuraan wala mu mokkal mbooleem seen, wutal ndoxu sam-sam nga bindulu alam nashra benn yoon moom nga koy bindulu. su aaye bu nekk ci alam nasara mu dugal fa sa nuquri u ka falaa tansa. su ko defee mu boole ko ndoxu sam-sam ak lem lu yem. mu fekkee mën na nag yëy, boobaa day jël ndoxu sam-sam ak li nga xam ni mooy su fekkee xale bu mën a yëy la, day jël ndoxu sam-sam ak tàndarma nga boolee ko mu koy lekkaale, mu koy lekk tàndarma ji. kooku dana am xel moo xam ni dana dem ba yéem la yow waajur bi. bu fekkee nag ki nga xam ni yàlla dafa dogal ci moom xale bu dëgër bopp da nga koo amee, wala xale boo xam ni du dégg, wutal ndoxu sam-sam ak caq boo xam ni soxlaatuñ ko, wala caq loo xam ni baaxut, nga ñaan ci li nga xam ni moom nga bëgg yépp ci caq bi nga dugal ko ci ndoxu sam-sam bi, dugal sa loxo ndeyjoor ñaan li nga bëgg. ba nga xam ni noppi nga ca la ngay ñaan, nga dagg caq bi, nga jël ndox moomu raxasee ko bopp xale bi. la nga xam ni mooy caq beeg yooyu nga sànni ko fenn mbaa nga suul ko, wala nga def ko ci mbalin mi rek mu gën a noppale. xale boobu dëgër bopp dana jeex ci moom. bu fekkee da nga am gone guy dox, wala nga doon mag moo xam ni da ngay bëri looy génn yoo xam ne daanaka yow da ngay xam ni sax lii normalul, mu dem ba jaaxal la lool, demal ci minbaru jàkka, mooy kanamu jàkka fa nga xam ni fa la minbar bi di nekk. nga tibb ci suuf soosu daal di dëgg sa tànk, simi sa dàll, dëgg sa tànku neen, tibb suuf soosu boole ko ndoxu sam-sam
def ko ci butéelu ndoxu sam-sam gas ko suul ko sa kër. duma ne dootoo doxati de waaye loo génn dem doxi ji ko farata la waaw te it ñaare yàlla dana la suturaa ba looy dox dana gaaw sotti kooku dëj la si ndoxu sam-sam. waaye nag li ci gën a neex mooy ka ko def joggi liggéey bu ko naroon def bu naroon jaar fu ñu def liggéey ba mu na caa joggi yàlla dana mbas tànk boobu ba du fa jaar bés boobu. bu fekkee nit ki nga xam ne tey jii dafa bëgg ndoxu sam-sam ci wàllum ubbeeku dama lay jox lu yomb te képp ku ko jëfandikoo boole ko ndoxu sam-sam yow da nga foog ni yàlla daf laa bind rek pour ngay am waaye bindu la ngay ñàkk. da ngay fexe nga bindulu alam nasara 79 nga bindu lii laa fi Quraysin 79 Faatiha 79 boole ko ndoxu sam-sam ak bekk suukar ak xorom bu dijj. bekk suukar yaa ngi ut 79 bekk 79 doomu xorom bu dijj nga jël lii xooj ko ci marmite wala ci siwo wala fa nga am fu yaatu wut sunguf si nga xam ne moom la ñuy wax timin am ñu naan ko béréwél ngel wolof moom la koy woowe béréwél ngel Haalpulaar sax moom la koy woowe béréwél ngel nga wut ci sunguf soosu muy béréwél ngel muy timin la rek bu ñu wal def ko sunguf nga wut ci lu yam nga def ko ci biir saafara si nga daal di xool bërëb bu laab nga daal di ko fay teg su ko defee saa boo xëyee nga tànq si benn kaas bu yam nga raay sa mboole mi cër bu fekkee say njaboot na nga leen ci sang su nekkee sa soxna yi na nga ko ci sang yéen waa kër gi di ngeen ubbeeku di ngeen am xabbool mooy nit ñi nangul leen bëgg leen moo dàq bayre nag xabbool moom mooy nit ki da lay bëgg waaye bëggeel gi day dëggu moo bayre moom jinne sax dana la bëgg waaye nag yemu ci dana la may kaaraange goo xam ne da ngeen ñegu waaye nag dana la may li nga xam ne mooy satisfaction émotionnelle mooy ngay kontaan ci sa bopp contentement en soi la ko tubaab bi di wax danga ko am. waaye nag yemu ca da bokk na ci sangat gi nga xam ne képp koo xam ne def na ko wàllum gudd fat dana ko amee waaye nag dana jariñoo alalam. bokk na ci sangat yi nga xam ni nit lu umu boo ko laalee da nga am ubbeeku goo xam ne dana dem ba yéem la secret bi may naa leen ko te yàlla rek tax di ñaan yàlla ku ko jëfandikoo yàlla na ci gis lu ko yéem ci wàllum fat ko. beneen bi ci topp it moom mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lool muy baatu fii jiidi xaa mu nga ut li nga xam ne mooy ndoxu sam-sam nga daal di ut li nga xam ne mooy xobu siddéem 27 xob bu nekk nga bind ci baatu fii jiidi xaa jël ko boole ko ndoxu sam-sam di ko raayoo ak mu ànd ak parfum bi nga xam ne moom la ñuy wax wut nga koy raayoo da nga ubbeeku goo xam ne dana gaaw waaye dana la yéem. bu fekkee nit boo mënee nag boole ci suufu arrêt bi nga xam ne ay oto dañu fay taxaw moo gën nga boole ko ci dégg arrêt moom oto du fa fanaan waaye oto bu fa taxaw da nga dem kon say mbir lu mu taxaw dana dem boo ko ci mënee boole baax na trop. bu fekkee ki nga xam ne ay feebar yu sew daf ko yeb day feebar su feebaree tey suuf mu feebar moom nag dama koy digal mu wut ndoxu sam-sam moom nag na ci ut lu xaw a yem rek loo xam ne dina mat 1 litre moom la ci ut. su ko defee mu wut reen yii ma wax su ko wutee boole ko moom di ko naan feebar yu sew dana ko bàyyi ba mu jeex tàkk ci yërëm. dafay wut li nga xam ne mooy sungufu reenu salaan moom lay wut lam ciy ut mooy digg kaasu attaaya moom la ciy ut sunguf bi. mu daal di wut sunguf si nga xam ne moom bari na njariñ lool ci yaramu doomi aadama te nit ku koy jëfandikoo lu baree bari dana dañ ci yow muy sungufu sump moom da ciy wut lu tolloog digg kaasu attaaya. mu daal di wut sunguf si nga xam ne nag moo ci mujj waaye njariñ la kenn mënu koo misaal mooy sungufu senjeñ mu wut ci digg kaasu attaaya. su ko defee lii lay jël mu boole ko ndoxu sam-sam baxal ko ba mu baax lu tolloog 1 litre bu fekkee matu ko muy mottalee ko 2 litres bu fekkee doolee matu ko mu jënd butéel bu ndaw bi rek booleeg lii ak 2 litres ndox baxal ko ba mu baax bu demee ba baax mu teg ko ba mu sedd ba mu commencé nugg mu segg ko ba mu set
bu koy naan kaas ataay la ci naan ci bëccëg gi. Bu fekkee nit ku amee estomac la su koy naan bu naanee kaas ataay wala kaas ataay bu mu jël boole kook lem naan su ko defee da koy naan kaas ataay. mbaa garab yi bu koy baxal bu baxalee ba mu bax daal di wut lu mel ni gën gi dëkk mu def ci wala mu wut li nga xam ne moom mooy fayaar mu boolee ko ci baax na dana dimbali estomac bi ba mu mën a wéraale. boobaa fayaar bi day wut benn kudd bu mag rek def ci. lii ku koy jëfandikoo di nga gis lu la jéem lool ci yaram buy sawar, yaram buy noddantiku, yaram boo xam ni da nga gis lu la yéem ci wàllum bonne santé. tey vidéo tay bi dama ñëwoon ci ndoxu sam-sam waaye nag bokk na ci ndox yi nga xam ni dama bëgg nit ñi gën ko fonk. su fekkee sa kër da nga am réservoir demal ba ci réservoir bi jël benn butéel ndoxu sam-sam rek sotti ci baa nga sotti ci ab toog ko sax baax na dana barkeel seen ndox ma ngeen ni sangoo. bu fekkee tey ndox mi kese rek faj la. bu fekkee tey sa kër da nga faa njott ay mbir yu xaw a doy waar jël na ndox mi nga wis ko ci kër gi rek ay seytaane rab ak yooyu wala kër gi bëri coow lool jël ndox mi nga wis ko ci kër gi yëpp. bu fekkee mën nga it jàng ci juróom-ñaari kursi yu nga def ko boo ko mënul nag wis ko ci kër gi yëpp. loolu képp koo xam ni yàlla suturaal na la nga koy def sa kër dana baax loolu. bu fekkee bëgg nga kër gi nit ñi di dox di ñëw di fa indi xéewal wutal sa mànd bu mag rek wala sa bërigo nga sotti ci benn ndoxu sam-sam lu yem nga yokk ci ndoxu robinet ba bërigo fees. mën nga ut benn butéel rek saa boo xëyee rek balaa ngaa wax ak kenn jëlal ndox moomu tànq si galandiku yàbbiwaat jël loolu tuur ko ci buntu kër gi. bu fekkee sa néeg nga am nga wis ci tuuti si buntu néeg ndax léegi da ngay gis koo xam ne kilifa la waaye daanaka benn néeg rek la luwee ndax doole matee su ko. yii nag boo leen gisee secret tout le temps ma insister di ko jàngale ci ay YouTube TikTok ndax nit ki li nit ñi gënante bu ñuy sangu duñ ko simi te foo gis ak mbon am na ñu baax foo gis ñu baaxit am na ñu bon. te léegi dañoo toll fenn foo xam ci mbiru lasaat sëriñ si ñu ngi wër di yàq ñoo xam ne du ma leen tuddee sax sëriñ ndax lu jot rek nit sant la nga dem liggéey tas kër wala tas famille ab julli doon na ko éviter. benn ñaareel bi si topp it nit ñi jamono ji dañoo toll fenn foo xam ñenn ñi amuñu parsek buñ la ñëwee seet duñ ko am. ñenn ñi yàlla dogal na mën nañoo ñëw waaye nag duñu am luñ la fay. ñeneen ñi ci topp liggéeyee ñu yor tënk na leen. am na ñoo xam ni dañ may wax ni bu may liggéey laay déglu say vidéo waaw am koo xam ni loxoom tout le temps ma ngi jàpp. am ñoo xam ni ñu ngi ba biir Europe di topp vidéo yi kooku déplacement mën na jafe ci moom. léegi ma leen di may secret yi gratuitement ngeen koy mën a jëfandikoo. am na koo xam ne tey daan na gis ndoxu sam-sam xam na ni màkk la jógee kon lu fa jógee dina baat mais bàyyiwu ci xel bu baax tey mën na tombeek vidéo gën cee bàyyi xel gën cee far. yàlla na yàlla barkeel def tawfiix a xéewal wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi massivement jërëjëf mu